xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 kii di Thierno Bocoum di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko fësale woon ay kàddu daal di koy jëmale ci coup d'état bu daal di am ca Guinée Bissau daal di wax que ne loolee du lenn lu dul akub combine bi nga xam ne Omar Sissoko Embalo ak ay alliés ñoom ñoo ko daal di tëgg waaye tamit daal di jaaree foofee daal di ŋàññ institution bii di CEDEAO ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Thierno Bocoum daal dina ko ciy tontu kii di Thierno Bocoum ne kàddu yooyee premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati daal di koy jëmale akub dëkk boo xam ne moom ak réewu Sénégal ñoo bokk ay frontières ne kàddu yooyee amul lu ko gën a irresponsable ndax ne kookee du sóoraale enjeu sécuritaire yi nga xam ne moom moo am ci diggante réewu Sénégal ak réewu Guinée Bissau ak Sahel instant bi nii ni ci rebelle yi bëree. nee nag heureusement ba gis-gisu Ousmane Sonko boobee en tant que premier ministre nekkul gis-gisu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moom dafa jël les devants daal di contester coup d'état boobee nga xam ne dafa daal di am biir Guinée Bissau daal di koy jaarale ci ministre de l'étranger bi daal di nekk ci réewu Sénégal daal di fësal ak communiqué daal di ñaawlu li ni mel ba noppi daal di wax de manière diplomatique que ne pare na pour aider waa réew bi Guinée Bissau ne li ni mel moom mooy taxawaay bu responsable te ne li ni mel moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement am daal di entreprendre jëmale ko ci crise boobee daal di am ca Guinée Bissau donc ne lu leer ba am moom mooy que ne taxawaayu premier ministre bi boobu rek lañu war a daal di ñaawlu ndax ne kookee buy wax ay ego personnel am lay daal di jiital ci intérêt wu askanu lëmm. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.